abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. bàyyil ma njëkkee wolof bi rek après léegi waaw am mbégte ñëw fii ci Ndofane ci kër Serigne Mohamed Touré di fi def résumé li ñu def bi ñu xëyee dama xëy rek ay sama mbokk dong daara xale yu ndaw dajaloo teeruma ci buntu kër gi ma def fa déclaration ne leen réew mi buñ ko jëlee li ñuy njëkk a defar mooy ponk yi bi jiiti mooy assemblée nationale fexe ba mu nekk institut boo xam ne day représenter peuple bi pas muy représenter parti defar justice bi bañ am seen indépendance dindi ministre de la justice créer haute autorité defar barabu liggéeykat yi chambre de commerce yi ak organisation professionnelle bañ mën a liggéey lu ko jiite mooy créer conseil supérieur des cultes et religieux mooy sëriñ si ak ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci jàngu bi am fu ñuy mën a waxtaanee mbirum réew mi ñu nekk di leen ko laaj supprimer conseil économique et social et environnemental supprimer HCCT ma continue nag di dugg ci nit ñi fu ma dem nag ci liggéeykat yi laa dem waaye damay seetlu ne fii ñu toll baykat sonn na trop mi ngi yuuxu sàmmkat mi ngi yuuxu nappkat mi ngi yuuxu liggéeykat commerçant mi ngi yuuxu transformatrice ñi ngi yuuxu kenn talu leen te ñooñu nag ñoo yor dëkk bi sëriñu daara mi ngi yuuxu xëy na yuuxu bi may wax mooy seen xol yaa ngi metti waaye yàlla bind na leen ñu mën a muñ ndax mosoo gis ci ñii ma la wax kenn ku ci génn di manifester wala muy sànni xeer wala muy def loo xam ni ëllëg mën nañ ko ci yedd ndax li jiitu ci ñoom mooy seen diine kon nag dafa jaadu ñun ñu jóg nag soppi réew mi ndax mënuñ ëpp majorité ci réew mi ba pare nag di wote di fal ay nit yoo xam ne ni buñ ñu soxlaa dañuy ñëw ci ñun buñ ñu soxlaatuñ ñu loolu nag laa gis ci nit ñi te nit ñi préparé nañ pour loolu dañ incha allah loolu laa leen proposé loolu mooy résumé bi fii ma ñëw nag comme li ma la wax fii ma ñëw ci Ndofane kër gii mooy sama programme nee naa leen sama programme fii daara la ñu ngi fi jàngale alxuraan wóor na ma ne ñu ngi fi jàngale tamit lang yëpp fii ñu ngi fi liggéey baykat bu mag la fii kii la penc la mi ngi fi atte mi ngi fi dimbale jigéen ñi mi ngi leen di jàppale kon daanaka sama programme résumé na rek toppatoo loolu bañ yokk ba yëg ko rek ñun ñëpp ñu àndu nawle àndub liggéey. sa deuxième journée fan la. sama deuxième journée suba Dakar la ndax damay dem ci benn émission boo xam ne nii yéen a ko organisé ak waa Sud FM moo pare tamit tournée bi nii ma ko def rek laa koy defee ci biir région de Dakar muy altine talaata ba àllarba mu am ndogu ci Dakar ñun dama ne yàlla daf ñu dimbale ci koor gi ndax wax dëgg yàlla suñ góorgóorloo tuuti benn musiba du am ci campagne bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne weeru koor yàlla day tëj sawara tëj àddina jéng saytaane waaye saytaane kat luñ ko jéng boo defee yëfi saytaane bis boobu yow yaay saytaane sax waaye saytaane si moom yàlla jéngal na la ko kon suñ nekkee ci weeru koor na ñëpp xalaat ne jàmm rek kay am te loolu am naa ci yaakaar ñaareel ba mooy fu ñu dem tamit dañu bëgg ndogu ak nit ñi incha allah waxtaan ak ñoom présenter suñ programme ñëwuñ fi rek woy nitu daara lañ def leen ni déedéet dañ fi ñëw wax leen suñu xam-xam li ñu jàng suñu profil wax leen suñu fi ñu jaar ne lii ñuy def man nañ ko wax leen tamit fi ñu jëmee réew mi ak wan leen ne xam nañ réew mi ndax kat wax dëgg yàlla problème mu réew mi financement la ak emploi loolu rek
financement ak emploi ku dikkoon ci sëriñ bii de financé ko gerteem gi financé ko daaraam employé ko ay nit àdduna mat na loolu rek mooy réew mi tënk ko ci loolu te loolu ñun mooy suñu xam-xam te loolu la ñu def loolu la ñu man muy nag politique tey politiciens yi ñoo ëpp coow ñi ngi wër di wax rek waaye yàlla tëkku na leen li ma tàqalu na maalanta fanloo na lu tax ngay def loo xam ni mun a soo ko mënoon avant ngay laaj réew mi nga jéem ko def président américain def ne bala ngaa laaj lu la sa réew defal xoolal loo ko defal kon nañ leen laaj ñoom lan lañ defal seen réew lu dul jóge réew seen jàngal leen jox leen ay diplôme jox leen ay responsabilité lu leen neex def ñu toog ba njàgg nag ne nag ñoom ñoo xam ñoom ñoo man loolu nag damaa jàpp ne buñ ko seetaanee bi yoon liggéeykat yi ak jàngalekat yi ak nit ñi bëgg lu baax seetaan ko baye boo ñu jëlaat dugaat beneen colonisation bu gën a garaaw boo xam ne fekk téeméeri at duñ ci génn. Oui, aujourd'hui, comme vous l'avez constaté, nous avons fait des visites sur nos compatriotes qui sont des acteurs dans l'économie, qui sont des enseignants, des sëriñ daara, des régulateurs sociaux, des acteurs sociaux, des travailleurs. Mais le constat est clair que depuis l'indépendance, nos dirigeants ne s'occupent pas de l'économie de ce pays, ne s'occupent pas des emplois des jeunes. Mais ils ne le savent pas. Ils ne le savent pas. Moi, je leur défie qu'ils ne savent pas comment créer de l'emploi. Ils ne savent pas comment développer une petite entreprise. Ils ne savent pas comment l'agriculteur travaille. Ils ne savent pas comment, même les journalistes que vous êtes, les dirigeants qui vous dirigent ne comprennent pas votre problème. Parce que vous, votre problème, c'est de vous encadrer, de vous aider à se développer. Et c'est ça, nous, notre programme, qu'on va aller en avant pour le Sénégal. Le Sénégal n'a plus besoin des parleurs. On n'a plus besoin des promoteurs, de promesses. Il a besoin des personnes qui peuvent dire que j'ai fait ça dans ma vie. Donnez-moi ce pays, je peux le faire. C'est comme ça, moi, on peut me convaincre. Le jour que je trouve parmi les candidats qui peut me dire ça, il se peut que je lui dise que tu es le meilleur. Mais jusqu'à maintenant, je vois que des acteurs de discours, de nous montrer qu'ils comprennent la langue Molière, au lieu que de nous comprendre, de se valoriser, qu'ils comprennent la langue de leur ancêtre, qui est Wolof, qui est vraiment la langue de leur religion, qui est Al-Quran et l'arabe. Donc je pense qu'il est temps que nous réglons ce problème-là. Si nous le réglons, le Sénégal peut avancer et donc le Sénégal ne sera plus le Sénégal d'une partie des personnes minimes qui sont importantes mais qui ne sont pas majoritaires et qui se réclament toujours mieux. Donc, à nos mots, Président, ce que vous avez vu aujourd'hui... baykat xam na ne mooy pilier de développement en France. Mais bien sûr, je ne vous dis pas même à Kaolack, au Sénégal, parce que nous, c'est pas la première fois qu'on a fait des élections, qu'on nous minimise et après on voit la réalisation. Parce que les politiciens ne représentent même pas 15% de la population. Les personnes sont majoritaires. Et le jour des votes, c'est eux qui vont régler les problèmes. Et moi, je sais qu'ils vont le régler. Merci beaucoup, Président. Merci. 10e édition Prophète Mohammed Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York. ngën ji mbindeef yonent yàlla Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci bisu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi. bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mboolem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub ngën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
sallam di bésub jullit yépp ñu ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique. Prophet Muhammad Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York. Prophet Muhammad Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi. حبيبك خير الخلق كل